mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xamante ne histoire bi daal mbokk internet yi man xaw ma nan laa ko mën a tuddee ndax danga naan lii histoire weeraange la wala tamit histoire la boo xamante ne dafa jural nit ki traumatisme wala daal lu mu mënti doon après histoire bi moom jaxase na sama xel mi bu baax a baax après ngeen wax ma nan ngeen mën a classer histoire bi waaye ba tey rek di leen fàttali ne histoire trahison yi histoire leçon de vie yi wax dëgg fa yàlla soxla nañ ko nag bu baax a baax bu ko defee ñu gën koy mën a yaatal ci émission nettali comme nag muy gën a yeete di gën a jàngal nit ñi ci bu ñu tolloo ci situation yu ni mel ñu daal di ci delluwaat beneen bi aussi rek di fàttali mbokku internet yi waa ji fi indi woon histoire am comme quoi que ne benn xale bu jigéen lañ doon traité de tous les noms ca koñ ba yàlla dimbali ko mu approché xale bu jigéen bi ba xam lu ko naqari ba rêve ya mu amoon pour yóbbu papaam ak yaayam màkka xale bu góor boobu nag moo daal di defaat retour di xam ne rek depuis ba émission bi jàllee ba léegi alhamdulilah ndax nag jege na yaayam après histoire bi daal di koy expliquer ni mu sauvé woon xale bu jigéen bi ginnaaw ba ko koñ bi yëpp di traité caga ak na mu demee woon Espagne ba bëgg a takk jabar yaay ji exiger ko ne ko sa mbokk ngay takk te moom mu leen doon laaj nan lay def rek nee na nag yaay ji mujjee na ko accepteel mu takk xale bu jigéen bi muy wax nag su delloo fi nga xamante ne moo di bitim réew rek incha allah dina fexe ñu daal di koy may xale bu jigéen bi comme yaayam validé na yaayu xale bu jigéen bi aussi comprendre woon doom ji li muy dund mujjee naa accepté moom tamit ba incha allah rabbi nee na su delloo bitim réew nañu daganal digganteem ak xale bu jigéen bi beneen bi aussi nee na mi ngi remercier la coréenne ci conseil ba mu ko joxoon nee na conseil boobu baaxoon na ndax demoon na sax ba di ko bëgg a def mooy takku suuf bi mu ko waxoon na ko def mais nag à la fin waajur yi mujjee nañu déglu émission nettali bi ba daal di koy accordeel mu takk xale bu jigéen bi nag moom comme moom la bëgg mu leen di remercier yéen tamit mbokku internet di nee na gis na seeni conseil gis na bu baax a baax li ngeen ko digal kontaan na ci yéen vraiment ndax nee na commentaire yëpp la daal di lire mu daal di gis nag retour yi ngeen ko defal nee na alhamdulilah faaw mu ñëwaat nag wax leen ne léegi moo xale bu jigéen bi yaayam nangu na sëy bi yaayu xale bu jigéen bi aussi mujjee naa comprendre ndekete viol boobu moo taxoon xale bi traumatisé wu ba mujj bëgganteeg moom ay ca mi ngi noonu ñu koy remercier bu baax a baax moom waa jooju di la remercier vraiment yow tamit kenn di yow ay ca ma doog ñëw ak yéen nag ci histoire bi nga xam ne tey moom laa leen indil te ma leen di wax histoire bi man Fatou ci boppam xawma histoire bi weeraange laa koy tuddee wala nan kenn mënul comprendre histoire bi ndax lii nii benn waay moo ñu ko daal di indil waa ji nee na dafa am benn xaritam boo xamante ne dëkkandoowam la woon nee na xaritam boobu nag jigéen la mais it nekkoon na jigéen boo xamante ne jigéen bu baax jigéen boo xamante ne ay affaire u caaxaan waxu ci dara maanaam fulla ak fayda rek la moo nekkoon ci moom nee na nag yàlla defoon na ndaw si jamono yooyu nekkoon na jàngalekat yàlla mayoon ko nag borom kër bi mu amee borom kër yàlla dogal mu daaj ci njaboot waaye bi mu si njabootee nee na yàlla dafa def ndaw si daal di tàggalikook jëkkëram ji ñu daal di divorcé ci jàmm ak salaam nee na bi mu divorcé ak jëkkëram boobu mu daal di ñibbisi kër famille papaam daal di fay nekk mais nee na bi mu fa nekkee ak ay frère am ak i sœuram mu nekk divorcé comme Sénégal ni ngeen koy xamee parfois femme divorcée bu delsee seen kër dafay daal di xatal seen kër ndax day ñëw indaale ay njaboot te loolu xat lay doon mujj nekk si moom nee na ndaw si nag bi mu toog ba seen kër xat ci moom d'après ni mu divorcé ñëw indaale njaboot nee na nag ndaw si daal di décider daan ne day dem louer ji benn appartement comme ça mu dem dëkk ca moom ak njabootam bu ko defee mu bañ a sori kër famille bi nee na nag yàlla daal di def ndaw si daal di louer foo xamante ne ñetti kër moo dox digganteem ak kër papa mu daal di fay dëkk nee na nag comme ni mu leen ko waxee ci njalbeen gi ndaw si nag nekk nit koo xamante ne daray caaxaan nekku ci moom daal lépp lu àndutal fulla ak fayda rek ndaw si xalaatul ci àddinaam di ko def nee na nag comme ndaw si noonu la ko yàlla bindee su xëyee dem école jàngale ji su wàccee ñëw tooga ca appartement wam moom ak njabootam daal di leeni uuf nee na mu dëkkee noonu ba ndaw si ba mu demee moom ndaw soosu ba bëgg a amaat jëkkër sax yàlla daf ko boole ka benn xale bu góor boo xamante ne nee na xale bu góor bi bëggu ko mu bëggu ko nee na malgré xale bu góor bi moom ak ndaw si bokkuñu waaso ndax xale bu góor bi géwél la te ndaw si géer la mais ndaw si daal dana jikko yi mu gisa ci xale bu góor bi moom la soxla ci góor ndax comme ni mu leen ko waxee ndaw si mooy genre nit boo xamante ne amul daray caaxaan
nee na nag bi mu nee xale bu góor bi la choisir mu nekk jëkkëram ndax nag jikko yi mu gis ci moom vraiment doy na ko pour mu sëy ak moom lijjantiwul ay bokk xeet ak ay bokk waaso loolu yoonam nekku si jikko ja la soxla te waa ji kat lim ko won doy na ko nee na ba tax na ndaw si sax moo financé mariage bi digganteem ak xale bu góor boobu daal di jox xale bu góor bi lépp lu mu koy takkee pour nag mu daal di sëy ak moom ñu ànd jaamu yàlla comme dafa njëkkoon a nekk ci sëy daal di ciy génn am ci ay njaboot. ma ne ko ci cey sama gaay yi ñu naan kafe nee na nag bi yàlla defee ñu daganal digganteem ak waajooju ba pare nee na ndaw si daal di dem ne day luwe waat beneen appartement ndax fi mu luwe woon moom ak doomam mi foofu dafa xaw a xat ba tey ci léegi comme nekk na femme mariée nee na ndaw si dem luwe appartement bu xaw a gën a mag ba mu dëkkoon ak njabootam gi daal di fay dëkk mais nee na par contre appartement bi dafa amoon ay colocataire xam naa sûrement appartement bi dafa rëy ba ñeneen daal di fay dëkk ndax nee na am na beneen famille bu fa dëkkoon benn waay ak jabaram ak jarbaatam ñoo fa dëkkoon ak ay doomam ak jarbaatam ñoo dëkkoon ci beneen appartement bi nee na waaye lépp ci benn kër gi la. nee na nag ndaw si ci ñàkk caaxaanam moom daal moom ak jëkkër ji sax sëy nañu ba jëkkëram ju bees ji mu amaat ak moom ab benn doom nee na mais dafa jël njabootam gi dañi nga xam ne ñoom la amoon ca sëy bu njëkk ba daal di leeni pine maanaam mayu leen benn liberté daf leen a tëj nanguwul xale yi génn nanguwul ndax rek bañ ay caaxaan bëggul xale yi dem fenn xale yi daal lenn mooy seen mission yeewu sangu lekk école bu jotee ñu dem jàngi école daal di wàcc daal di ñibbisi ci kër gi kanta ndaw si aussi moom tamit bu xëyee dem école ba muy jàngalee dem jàngale ji fa ba heure wàccam jot mu daal di wàcc nee na nag mbokku internet di nu ngeen xamee rek xale boo xamante ne dañ koo pine maanaam benn jour bu amee fu mu amee as tuuti liberté kenn du ko mën a téye nee na ndaw si nag looloo ko dal ci bañ caaxaan bi mu bañ caaxaan bu bëri ba mu pine xale yi pine bu ëpp tax na nag loolu daal di koy jural loraange boo xamante ne doomam bu jigéen bi amoon a jamono yooyu 15 ans nee na kooku nag la gënoon a sonal pine ko mayu ko toq maanaam du ko may mu nooyi du ko may mu def dara fu mu aw mu koy surveiller ak a xool ndaxam gi nekkut ak di wax ak ay góor wala ay góor nekkuñu di wax ak moom ba tax na nag xale bi ndekete yoo ni ko yaay ji pine am na fenn foo xamante ne fa lay làqatoo am fa liberté am di def lu ko neex ba xale bi daal di dugg ci ay tuuxi doona ndax nee na ndekete colocataire am yooyu mu dëkkal ki nga xamante ne moo fa ñëw dëkk ci beneen côté bi indi fa jabaram ak doomam ak benn jarbaatu étudiant wam nee na ndekete yoo doombu ndaw si ku jigéen ki am 15 ans ki mu piniroon di ko surveiller ndekete lonkoo nak étudiant boobu dëkk si ci kër gi ñoom ñaar lonkoo nañu bay gisante di nekk tout le temps te yaay ji nag mënu koo xam ndax ñoom ñoo bokk benn kër nee na nag li olof di wax rek kuy naan dina bu bis boo màndee feeñ ndax dafa am benn bis xale bu jigéen bi jàngiwul par contre yaay ji moom dafa roon a dem école dem jàngale ji nee na xale bu jigéen bi nag bi mu yeewoo gis ne yaay ji nekkul ci kër gi dem na jàngale ji xam naa mu ne xaaral mu profito dugg néegu étudiant bi comme étudiant bi tamit jour boobu demul fenn mu dugg fa ñoom ñaar comme d'habitude ñu ko daan sekkee cukkum njaay bi ñu sekku ko ba pare balaa yaayam di wàcc école mu daal di génn waaye jour boobu nag bokku internet di waa ji nee na yàlla daal di nattu xale bu jigéen bi mu duggee néegu étudiant bi xam naa ba commencé nekk ak étudiant bi rek ci la yaay ji daal di ñibbisee heure boo xamante ne yaay ji kenn daawu ko gis mu ñibbisi heure boobu comme ni ngeen di xamee rek parfois école mun nga dem grève am nga daal di ñibbisi xam naa xale bu jigéen bi dafa jàpp ne yaay ji 13h lay wàcc wala midi wala heure yooyu far nag calculam daal di koy nax jour boobu nee na yaay ji nag daal di teel a wàcc heure boo xamante ne xale bu jigéen bi xaarul woon yaay ji nee na yaay ji nag ci mën gi mu ko mën a surveiller bi nga xamee ne dugg si na ci kër gi rek xool gisu ko rek nee na yaay ji commencé di yuuxu turu doom ji naan ko diw nee na xale bu jigéen bi nag am sérieux problème xam ne mi ngi néegu étudiant bi te su génnee yaay ji dina ko gis nee na xale bu jigéen bi daal di toog ci néegu étudiant bi bañ a wuyu yaay ji mais nee na yaay ji tamit daal di taxaw rek ci ëtt bi commencé di ko yuuxu xale bu jigéen bi mi ngi dégg baatu yaay ji fi mu ne am na problème nan lay def ba yolleeku ca néegu étudiant ba yaay ji bañ a xam ne néegu étudiant bi la nekkoon waaye amu ci pexe yaay jaa ngi taxaw ci ëtt bi rek lànk bañ a dugg bañ a génn taxaw rek di ko xaar xam naa danaan da koy def rek yu lamaraana yi xaaral ma toog fii assemblée benn la bu pullee fii ma gis ko fu mu pullee ma gis ko yaay ji noonu la def xale bi taxaw ci ëtt
ëtt bi rek ne fii laay taxaw bu pullee gauche ma gis ko bu pullee droite ma gis ko bi nga xamee ne nag xale bi def na lu ne pour yaay ji bouger mu mun a yolleeku génn ci néegu étudiant bi sans autant yaay ji bàyyi xel ne néegu étudiant bi la génnee waaye yaay ji dëgër na bopp xale bu jigéen bi nag daal di ñàkk pexe daal di mujjee génnee ca néegu étudiant ba ndax yuuxu yi nga xamante ne yaay ji mi ngi ko doon yuuxu turam ma ne ko ca cey ñu naana ci noonu nag yaay ji di yuuxu xale bu jigéen bi nag xam ne instant bii nii amul pexe nu mu mënti def rek fu mu mënta pëllee rek yaay ji da koy daal di gis xale bu jigéen bi nag daal di mujj obligé ndeysaan daal di génn ba mu ne puccet génn ca néeg ba nag yaay ja daal di daanu commencé di yuuxu ba dëkkandoo yëpp nag daal di fay daje kenn ku ne nag mu ne fa di la expliquer naan doom ji ci néegu étudiant ba la duggoon étudiant ba yàq na ko ba ku war a jot ci coow li jot ci ak ku ci warta jot daal di ciy jot mu ne ko ci cey nee na ci noonu mu yuuxu wax jàpp doom ji yuuxu jàpp étudiant bi yuuxu ku nekk mu seedee la naan la sama doom ji néegu étudiant bi la nekkoon xam naa yàq na ko ba pare nag mu daal di woo benn rakkam bu jigéen bu mbokkal ndey ak baay ne ko nañ jël xale bi ñu dugal ko ci taxi yóbbu ko fële ca Dominique ñu dem xool naka ndax nag xale bu góor bi jot na egg ci moom wala déet waaye mbokku internet bi nga xamee ne dem nañu ba fële ca Dominique bi nga xamee ne sage-femme bi yoroon xale bi xool na ko ba pare daal di ñëwaat ba ci moom yaay ji ne ko kii de waxuma laa egg ci moom waaye ba ñu dalee sekk ak moom ba mu dalee sekk ak góor yàgg na du tey la commencé di sekk ak góor nee na foofu tamit yaayu xale bu jigéen bi daal di daanu ci suuf di xalangu di yuuxu ba waa hôpital ba bépp ku fa indi woon malade jot nga ci coow li nee na yaay ji daal ñàkk sutura di yuuxu jàpp doom ji di commencé di ko dóoree ca hôpital ba waaye nee na rakkam bu jigéen bi daal di koy jàpp calmer ko ne ko nañ ànd ñibbiwaat ca kër ga moo gën yi ngay def waaye jour boobu képp koo xam ne ñëwoon nga ci hôpital Dominique ba rek a fekke nga coow li ak nam doon yuuxoo di xalangu di xas doom ji naan ko ngay dem di jox sa bopp ay góor ba ñu yàq la yaxeet nee na nag bi nga xamee ne rakk ji calmé na ko ba ñu jëlaat taxi ñibbiwaat ca kër ga bi mu egsee nee na encore mu egsee ci kër gi mu serati yuuxu naan xale bu góor bi ni nga def sama doom ji ni nga def sama doom ji jàpp doom ju jigéen ji nee na dóor koñ bi ñëpp dawati ñëpp di wax ñëpp daw nee na mujj gi nag ñu daal di jël xale bu jigéen bi rawale ko yóbbu ko kër maamam uniquement ndax wóolootuñ ko bàyyeeg yaay ji ndax yaay ji na muy yuuxoo di wax ca koñ ba naan étudiant bi yàq na doom ji nee na nag bi nga xamee ne loolu am na jël nañu xale bi rawale ji ko kër maamam pour wóolootuñ ko ak yaayam nee na kii di ndijaayu étudiant bi aussi moom it ne dootul xëyati di dem di liggéey ndax day bañ ndaw si daal di songu étudiant bi wala sax nag mu dem wax ko police ñëw jël si kii di jarbaatam te jarbaatam la dañ ko dénk nee na nag ci la ndijaayu étudiant bi daal di jógee dem woote ji képp koo xam ne rek kilifa nga ci koñ bi mu dajale la nga ñëw pour ñu ñaanal jarbaatam bi njekk pour yaayu xale bu jigéen bi bañ koo yóbbu police ñu koy porter plainte nee na nag ci lañ daal di demee fi nga xamante ne moo di kër maamu xale bu jigéen bi ànd ak yaayu xale bu jigéen bi nee na daal di dajale xaalis bu bëree ñëw ci maamu xale bu jigéen bi di jéggalu di tuub kii di ndijaayu étudiant bi nag moo daal di def loolu waaye nee na yaayu xale bu jigéen bi moom xaalis bi intéressé wu ko moom dafa nekk nit koo xamante ne nit ku bëggul caaxaan la moo tax bi mu xamee ne doom ji da doon caaxaan ba jël nañu ndawam nee na nag yaayu xale bu jigéen bi moom ñëpp di wax naan ko jëlal xaalis bi kii tuubal na la bul yóbbu jarbaatam bi police nee na moom loolu intéressé wu ko le fait que ñu yàq doomam ji loolu moo ko def nakaru xol ba mu nekk ca kër ga di yuuxu nit ñi di ko defal nee na nag waaye malgré mi ngi yuuxu di def lu nekk nee na ay mbokkam nag daal di koy baab ne ko jëlal xaalis bi rek nga bàyyi lépp mu sedd moom nag mu ne leen man du xaalis bi moo ma intéressé sama doom bi nga xamante ne dama koo yar nanguma sax mu génn ndekete mi ngi koy defee ci biir kër gi loolu moo ma naqari nee na nag ñëpp wax ba à la fin nag mu daal di accepter li nga xamante ne moo di xaalisu ndijaayu étudiant bi daal di bàyyi lépp mu sedd ndax nag jéem waaye mbokkam yëpp nag daal di nañ koy ñaan njekk ne ko boo ko baalul aussi boo yóbbee étudiant bi police tamit da ngay yàq njàngam beneen bi te boo yàqee njàngam tamit du tee lii am na ba pare li muy sekk ak sa doom sekk na ko moom ba pare nee na ci noonu nag ñu waxtaanee ko à l'amiable daal di tuub jéggalu ndijaayu étudiant bi joxe xaalis bi tuub jéggalu
loolu après nag daal di dem. mais nee na bi loolu amee ndijaayu étudiant bi ba tey xel mi dalul nee na moom daal dëkk ga mu dëkk ak ñoom xel mi dalatu ci comme nag yaayu xale bu jigéen bi dafa jël affaire bi au sérieux mi ngi yuuxu rek di wax ba tey xol bi giifagul nee na kii di ndijaayu étudiant bi daal di wuti beneen location daal di génn ca kër googu daal di koy bàyyeek yaayu xale bu jigéen bi comme nag affaire yi mujj naa xew seen diggante ba coow li ni mel am na. nee na bi loolu passé ba ndijaayu étudiant bi déménagé ànd ak jarbaatam dem ngir rien que ngir éviter ndax nee na wóolootul dëkk ak yaayu xale bu jigéen bi nee na nag ci la famille bi wëlbatikoo ci yaayu xale bu jigéen bi di ko dal ne ko yow dëgg la sa doom ji li mu def kenn du ko ci encouragé ndax warul di dugg néegu góor di sekk ak moom ba nga bett ko ba beneen yoon ba nga dem hôpital aussi ñu naan la yàgg na sekk ak góor dëgg la li mu def moom kenn du ko ci far waaye yow tamit ku ñàkk sutura nga ndax boo fekkee sa doom ci yenn condition yi waroo koo weer ba waa koñ bi yëpp jot ci léegi nag weer bi nga ko weer ba koñ bi yëpp jot ci xamal ne su ko góor ñi ñamee yow yaay principal cause bi ndax li nga def nii dina tax góor ñi ñame ko fuñ ko gisatee rek dinañ ko cokkaas te fekk weer bi nga ko weer moo tax bi nga ko betteeg étudiant bi li nga waroon a def mooy waroo woon a yuuxu dangaa waroon a jël sa doom nga corriger ko en silence ba kenn du ko xamal dara waaye fi mu ne nag weer nga ko fi mu ne bu génnee ci koñ bi xale yu góor yi ñu ko ñamewul woon dinañ ko ñame nee na nag coow li jàppal bàyyil mbokkami kenn ku ne di ko xasee de gauche à droite ndax yuuxu bi mu yuuxu ak fexe ba affaire bi nekk spectacle nee na nag ndaw si daal di mujjee comme yàlla defoon na mu nekk enseignant amoon salaire am bu baax am xaalisam nee na ndaw si daal di accélérer tabaxam ba mu doon tabaxa ca Parcelles Assainies daal di koy accélérer ba tabax bi daal di egg ndaw si nag daal di mujjee déménager ca këram googu moom ak ay doomam pour uniquement éviter doom ju jigéen ji mu xat ci koñ bi ndax waa ji nee na doom bu jigéen bi sax d'ailleurs ku bëri kersa la te xam naa depuis bi ko yaay ji weeree noonu ci koñ bi nangootu la génn nangootu la dem bitig ba pour mu génn dem jàngi sax mujj gi problème la si moom nee na nag à la fin bi xas si bëree yaay ji daal di accélérer sànce ba mu amoon Parcelles Assainies daal di fay tuxu ak njabootam pour éviter doom ji gàcce gi mu nar a am ci koñ bi ak liñ ko ne xale yu góor yi dinañ ko ñame waaye nee na mbokku internet di li gën a yéeme nag ci situation bi ginnaaw ba mu toxoo Parcelles ak njabootam pour éviter doom ji gàcce weer gi mu ko weer ca koñ bi ba ñëpp xamal ko ak ñëpp naan ko xale yu góori koñ bi léegi dinañ ko ñame ndax dinañ ne daf doon sekk góor ba ñëpp ñame ko ndax danga kaa wax ba koñ bi yëpp dégg ko nee na nag ndaw si dem na tuxu Parcelles ba ñëpp jàpp ne léegi coow li jeex na étudiant ba tamit tuxu na maanaam tasaare nañu appartement ba ñu bokkoon kenn ku ne demal na sa bopp léegi coow loolu war naa jeex xale bu jigéen bi aussi ñu comprendre ko ndax nee na dañ koo tëj bu ëpp nag baaxul ndax bu ñu tëjee nit en général bu rëccee rek day def toj-toj ndax du xam dara maanaam tëj bu ëpp day tëj xelu nit maanaam réfléchir bi mu war a réfléchir ba du def bêtise du ko def nee na loolu aussi joué na ci li nga xam ne moo di éducation xale bi ndax yaay ji moo ko tëj ba maanaam bu génnee lu ko fëkk yomb day yomb moo tax bi mu dëkkee étudiant bi fëkk ko rek mu daal di yomb ci moom nee na nag problème bi nekk mooy actuellement nii ndaw si mi ngi Parcelles ak njabootam waaye li ci metti mooy su génnee ci koñ bi di doxantu ba taseeg benn ancien voisin wam ba mu dëkkaloon ca koñ ba mu dëkkoon ca Ndakaaru jamono ya loolu di xew rek nee na même bu fekkee ne du yow yaay étudiant bi sax boo ko nee tata diw na nga def yaa ngi ci jàmm kon côté bii nga dëkkee rek nee na tante nee na ndaw si da lay yuuxu naan la loo fii def sama doom ji nga fii seet si parce que bi ma ko weeree ba tey yéen waa koñ bi da ngeen koo commencé ñame ndax nee na daf ci am benn bis ba mu tuxoo ba pare nee na benn xale bu góor bu mu bokkaloon ca koñ boobu benn jour nag yàlla di def moom maire bi mu génn daal di tase ki nga xamante ne mooy voisin wam boobu mu dëkkaloon ca koñ ba mu dëkkoon jamono yi loolu di xew nee na kooku gis ko xàmme ko daal di koy nuyu ne ko tata yaa ngi si jàmm kon fii nga dëkkee fii mooy sa kër nee na waa ji daal nuyu ko ba eggale rek te nee na waa ji sax du étudiant bi maanaam dëkkandoo wam la ca koñ ba mu dëkkoon rek nee na maire bi daal ne ko lan ngay def fii ci koñ bi sama doom bu jigéen bi moo la fi indi dinaa dem police ma déclaré que ne dangaa yëgoon ne sama doom ji da doon sekk ak benn étudiant looloo tax nga topp suñu ba Parcelles pour yow tamit nga daal di jël sa wàll nee na nag xale bu góor bi daal di koy tontu ne ko yow nit nga ma taseeg yow maag yow ñoo bokkoñ kon ma lay nuyu di la laaj ndax fii nga dëkk nga naan dig ma yóbbu police ndax sa doom laa fi seetsi léegi dangay dem nga wax ko général de la république loolu moo ëpp solo ko naan dangay dem ay police nee na nag depuis lors maire bi dafa mel ni ku traumatisé wu ndax maire bi
depuis bi mu toxoo parcelle ba léegi képp xale bu góor bu mu taseel koñam fekk xale bu góor boobu mook yow yéen a bokkoon koñ jamono ya muy weer doom ji foofu ca koñ ba mu dëkkoon rek nee na mère bi dalay harceler defa ne dangaa ñëw ci koñ bi pour rëbbu doomam ji nee na nag loolu nag moo ci inconvénient bi actuellement nii ndax nag fi mu nekk nii xale yu góor ancien koñam bi yépp kum ci taseel ca koñam rek dalay attaquer histoire naan la ndax doomam ju góor ji ngay daal di seet si léegi doomam ju jigéen ji plutôt léegi nag problème bi mooy mère bi moom doom ji traumatisé wul mais mère bi ci boppam moo traumatisé wu ndax di xalaat ne bépp ancien voisin wam bu mu gis ca Parcelles Assainies rek doomam ji moo la tax a jóg mel ni nag moom koñ bi léegi nag mbokku internet yi nag histoire bi nekk histoire bu doy waar maanaam xale bu jigéen bi ñu weer sax moom waa ji waxul nan la mujjee mu nga toog seen kër fa ko yaayam yóbbu ca parcelle mais yaay ji ci boppam moo traumatisé wu léegi ndax liñ ne ko danga kaa weer ci koñ bi xale yu góor yi nañ ko ñeme ba tax na bépp xale bu góor bu mu taseel parcelle rek nga jóge ca koñ bi nga xamante ne yéen a fa bokkoon dëkk day jàpp ne la nga fekke woon histoire bi moo tax nga wër a wër ba xam fi ñu dëkk pour yow tamit nga jël sa wàll ci doom ji ba tax na bu la gisee rek daf lay daal di attaqué ki nga xam ne nag moo daal di indi histoire bi nee na yaay ji am na ci part de responsabilité li doom ji def ndax nee na dëgg la yaay ji bëggul daray caaxaan mais ñàkk bëgg daray caaxaan bi daf cee exagéré bi mooy dafa tëj doom yi tëj leen ba nga xamante ne doom yi amuñu fit maanaam ragal nañu te ku ne xam ne nit boo ko tëjee moom ak bàyyi ma ñooy yem ama bàyyi ma boo ko takkee takku ko maanaam ay mala nga takk leen wala nga yeew leen bis boo leen tekkee rek da ngay gis ñu raakaaju di daw fu nekk ñu fay dugg moom nag noonu la daal di def doom yi da leen a tëj doom yi amuñu fenn liberté amuñu ku ñuy waxal amuñu dara xam naa nag nee na moo tax bi doom ji dëkkeek étudiant bi may ko kanam doom ji am fu muy échanger fu muy amee tuuti liberté moo taxoon mu dem di jege étudiant bi ba sekk ak moom li mu warta sekk ak moom ba yàlla def li ciy xew daal di ciy xew nee na nag au lieu doom ji di traumatiser wu mais yaay ji moo traumatiser wu ndax bépp ancien voisin bu mu gis nga nekk góor nga ñëw parcelle ca koñ ba mu dëkk rek day jàpp ne doom ji moom nga bëgg a jël si sa wàll yow tamit ndax déggoon nga ne da doon sekk ak étudiant bu mu dëkkaloon léegi nag mu leen di laaj mbokku internet di loolu lan moo ci seen xalaat ndax yaay ji ni mu jëlee affaire yi au sérieux di attaquer góor ñi loolu du dëgg du yoon ndax nag nee na góor boo bokkaloon koñ rek boo taseeg moom nga koy harceler ca koñ ba ñëpp di la xool ndaw soosu nan lañ ko war a def wala ndaw si man sama xalaat mooy dañ ko war a yóbbu ci benn psychiatre mu waxtaan ak moom ndax moom doom ji moo waroon a traumatiser wu ni mu ko weeree mais à la fin yaay ji moo daal di traumatiser wu li moo tax ma wax leen nag histoire la boo xamante ne kenn xamul noo koy canaliser parce que yaay ji mun na am surveillance bu bëri ak bañoon doom ji di sekk ak ay góor yaakaaram tas nag looloo tax mu traumatisé wu ba bépp ancien voisin bu mu gis rek attaqué la defa ne doom ji moom ngay seet si ma ne ko kon de mujjee naa metti léegi daal yow sa koñ bëgg a dëkk sa ancien voisin amul droit jaar fa bu fa jaaree rek sa doom ji jigéen ji la bëgg a jël wàllam kon de metti na yàlla nañu yàlla dolli sutura bu ngeen amee lu ngeen conseiller ndaw si tamit pour mu dem ci psychiatre mu waxtaan ak ñoom parce que lii mun na ko jural ay dégâts parce que mun na bu ko continuer mun na jur ay problème ndax bu fekkee ne moom parcelle ga mu dëkk bépp ancien voisin am bu mu gis rek nga dëkk ca koñ ba mu dëkkoon jamono yi loolu di xew mu jàpp ne doom jee la fa indi di la xas ci koñ bi ba ñëpp di ci jot loolu encore bu yàggee mun na jur beneen tournure wala sax bu yàggee waa koñ boobu mun nañu dem ba xam li doom ji defoon ca koñ bee ndax mun na koo def ku rëy làmmiñ ni moom kooku taxaw foofu di tontanteeg moom bu ko defee doom ji weeruwaat ca parcelle ga mu tuxu siwaat mère bi nag xaw ma lu ko dal xaw ma surveillance bu metti xaw ma bañ caaxaan moo ko dal doom ci caaxaan ba lii nag daal di koy jural traumatisme moom yaay ji en personne waaye histoire bu raar la bu ñuy faral di dégg ki ko indi nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndax nee na moom da cee am lu ko metti ndax nag bu fekkee ne góor ñu aussi nii lañ leen di harceler ci loo xam ne defuñu waxuñu tamit day daal di metti nit kuy rombam nga naan ko sama doom ji moo la fi tax a jaar nee na loolu du dëgg du yoon ay ca mu ngi noonu mbokku internet yi bu ngeen amee lu ngeen dolli ci histoire bi rek ak nu ngeen ko mën a waxee ba femme bi bu fekkee ne dafa war a dem xooli psychiatre tamit parce que lii nag mi ngi bëgg a ëpp di attaquer nit ñi par surveillance bu metti ak ñàkk caaxaan bu metti moom dafay daal di bëgg a ëpp ay ca mu ngi noonu
di leen jaajëfal bu baax a baax yéen mbokku internet yi nga xam ne saa su ne da ngeen di teewlu émission nettali ku ci mel ni Absa Diop Italie Baye Moussa Diop États-Unis El Hadj Thiam Atlanta Cheikh Thiam Italie waaye nuy tamit ñi nga xamante ne ñoo faree ci commentaire yi ñoom Fatou Kiné ak ñoom Noura Sène ñoom bu ndaw bi maa ngi leen di ziar bu baax a baax Banda Diallo Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Aminata Si ñu ngi lay ziar jaaga borom kaasu café bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Ismaïla Fall Wakam ñu ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax ak ñëpp rek ñi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel émission nettali ak soxna maa ngi gis naa sa commentaire maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow tamit nga naan ma bu dee njaru làmbaay ayca bu dee njaru làmbaay mooy lan après nga wax ma lan mooy njaru làmbaay ayca mi ngi noonu jaajëfal leen bu baax a baax am mbégte ci képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café ak booster naturel dangay daal di assuré gàcce jeex na ci kaw lal bi dangay daal di laal sa 7e ciel kon nag gaaw leen wuti booster naturel bi ci 77 531 25 79 nga assuré gàcce jeex ci kaw lal bi nga daal di laal sa 7e ciel bégal soxna si ba suba tee